dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéene kay xëyandoo tàmbale ko Sud Quotidien. Inondation 2023 inondation Sénégal inondation kañ lay jeex ci réew mi maanaam mbënd mi Sénégal nag hivernage 2023 boobu sur fond de calvaire des populations yéene kaay bi ne askan wi ñoo ngi dund jafe-jafe encore le spectre des inondations inondation bi du gaaw den Sénégal Dakar et sa banlieue Rufisque ak la ko wër naka Saint-Louis Diourbel Touba ak la ko wër le Sénégal naka daanaka fi mu toll nii ñëpp a ngi dund inondation yi chaque année nag yéene kaay bi ne naka Sénégal di dund loolee Sénégal nee na ponte 2012-2022 ay centaine de milliards ay milliards yu bëree bëri nag la ñu daal di cukki ngir xeex maanaam moomay nag indi ab plan décennal waaye loolee nag booy xool courage daal di xëddeem ba ne gëni nag askan wi tey la waalo gën a ay tey la ñu gën a sonn ci ndox mi ndax bu xiinee rek askan wi nag tàmbalee tëmb yéene kaay bi bàyyee loolu te demaat ci leneen nag Touba ak màggal gi ñu waajal nag yéene kaay bi dikkaat na ci lu bëree bëri Touba mi nga xamante ni si moo nga dikkaat nag ak pureté originale am Touba ak li nga xamante ni si noonu lañ ko bindee ak na ko sëñ bi bindee naka ci Matlabul Fawzeyni yéene kaay bi ne na mouridisme le fondateur du mouridisme maanaam Sëñ Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul moom naka daanaka xaatimoon na lépp ci boobee téere wax nag ana nan la Touba rek war a bindoo ak nature bi nga xamante ni si moo ko war a seq le pouvoir laisser ses réalisations Macky Sall aujourd'hui ñu ngi koy xaarani ca Touba gannaaw bi nga xamante ni si war na amal naka tànk nemmeeku ngir màggal googe l'influence mouride kañ ko tuddee di màggal bon 3 boobee ci ab réseau des kër Serigne Touba kiñ ko duppee nag moo di reportage ca kër Serigne bi foofee ca Dakar bañu ko sosee par Serigne Modou Moustapha ay homme politique nag daanaka dañ leen doon convoqué naka ci guddi héritage Serigne Mountakha Mbacké naka fiscalité de Serigne Touba di cet kër yoo xamante ni si foofu ca Italie ak fukk ca États-Unis Serigne Mamor Mbacké naka mooy ki nga xamante ni si mooy wéyal boobu lee liggéey naka les dessous des exils de Serigne Touba l'info yéene kaay mu ngi dikkaat naka ci li nga xamante ni si moo lalu rek ci tukkee géej gi Serigne Touba Mbacké le point actu dikkaat ci keneen moo di Ibrahima Mbacké doomu Serigne Touba bi nga xamante daanaka ñu bëri amuñu ko moom ñu koy xamal naka nee na nag moom ñu da ngay juddu si safar bi waaye nekk 6e juróom-benneelu doomu Serigne Touba nag waaye moom mësta doonub xalif am na 4 fils maanaam 4 doom yoo xamante ni si bokk na si Cheikh bokk na si Serigne Dame Anta Mbacké moomee nag mooy assuré li nga xamante ni si moo di xalaafa yéene kaay bi ne xalif Serigne Dame Anta Mbacké boobee nag aujourd'hui moo nekk cadet du futur xalif nag Serigne Touba yéene kaay bi nag moo ngi nettali nag li nga xamante ni si moom la Serigne Touba sàkk woon ca moom yëf yaa ngay gën a tàng nag ci élection présidentielle yi nga xamante ni ci la ñu waajal yéene kaay bi ne Ismaïla Madior Fall éliminé Sonko on Branco moo ngay démonté ay argument Pastef alerte na état bu Sénégal ci sant bi nga xamante ni si moo lalu naka si Ousmane Sonko ne fi mu toll nii naka daanaka mbir ma moo ngay gën a ëppi loxo naka condamnation définitive bu Ousmane Sonko tooli na cobbooy naka ci diggante Ismaïla Madior Fall ak Juan Branco gaaña mayeetuñu dara nag yéene kaay bi di Walf Fadjri mu ngi koy dikkaat résolution politique ak diplomatique Sonko la voix surprenante de Branco moo ngi indi yoon naka pour ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko ñu ne la dignité du leader de Pastef naka yéene kaay bi ne na la fermeté de l'état ak possibilité de dialogue naka yéene kaay bi xëy na see tàqañi lu bëri ci boobee jamono immigration clandestine baat saaw la baax sàq naka yéene kaay bi ne na lu toll ko 800 famille naka ba saa si tembe gisaguñu seen ay doom yi nga xamante ni si dañoo fàqiku woon fi dem ca bitim réew jógee foofee ñëw dal si turbine yéene kaay nee na naka élection présidentielle 2024 yi ñu jëm Ismaïla Madior Fall moo ngay avoué crime bi nga xamante ni si moom la ñu teg si kaw Sonko yéene kaay bi ne moom opposition bi naka dafa ndoni daanaka nangu na ne la ñu teg Ousmane Sonko ni ab mbirum tappale dong moo ci lalu Touba ziar 2012-2023 plus de 560 milliards yoo xamante ni si état bu Sénégal dugal na ko ca Touba Ila Touba hôpital Matlabul Fawzeyni assainissement inondation hôpital social Macky Sall sur les fronts nag réseau assainissement bi yokku na ko bu baax a baax ci 2013 jàpp naka 18500 millimètres yoo xamante ni si ay collecteurs la budget de commune naka door le 2,3 milliards ak 5,9 milliards ci diggante 2012 ak 2023 conseil des ministres ba naka àndaat na naka Macky Sall laas yéene kaay ne ma ko tàmbali na gën a defaat nag lu am doole nag ce que veut Sonko selon maître Branco yéene kaay bu xëy na ci fusal di Vox Populi la révélation naka dem ci tontiron avocat bu France espagnol boobee wax na ci naka ci lu bëree bëri naka le soleil yéene kaay dikkaat nag ne mbaltu ni gaa yi nag delluwaat nañu ci farata bi nag les priorités reprendre na ndax di ki démb Macky Sall bëgg na rek lu ñeen nag wàllum PSE bi ak nag li nga xamante ni moo di adoption naka di PAP 3 boobu nag yéene kaay bi fi mu toll nii Macky Sall caaxaanu ci de ñu wax ci leneen te moo di l'essentiel ak enfant ne na kan la coono di teggee ko ci góorgóorlu ndax marché bi fi mu toll nii métti na bu yegg ci dool loolee moom ndax dina jeex ndax ñu ko war a farataal fi mu toll nii wàllum politique rek moo leen gën a yitteel ñoo ko déggandoo jàngin jëf bu ëllëg